du Pastef ak képp koo xam ne allié Pastef nga nañu orienté wu ñun ci suñu agenda bopp bañ a nekk ci réaction parce que loolu ñun lañ ko jàngee fi ñu jaaree Macky Sall ak nguuram ba egg si fii ku yaakaar ne mën nga ñu fa jaarale ndax nga sa bopp nañu wut yeneen méthode moo gën moo tax jaruñoo perte temps jaruñoo tontante dama bëgg bis ni ki tey ñëpp nañu concentré wu ci vision 2050 master plan 2034 plan d'action 2029 intoxication bi nag léeg-léeg mu laaj tontu waaye nañ ko def ci niñ ko war a defee te duñu dugg ci wàcce suñu bopp ndax weesu nañ foofu bi ñu toogee ba léegi nag ñaareelu argument bi nga xam ne ñu ngi koy essayer utiliser mooy bëgg a gëmloo Sénégalais yi ne am na ay scandale yu am ci suñu nguur benn scandale amu ci zéro scandale du dossier ONAS Cheikh Tidiane Dièye du dossier Azer d'ailleurs Jean-Michel dama bëgg nga yéeg fii xam ngeen lu ma bëgg dama bëgg Sénégal yépp rawatina yéen la jeunesse JPS vous nous avez donné des raisons d'être fiers de vous à travers ce jeune homme qui est ici présent dama bëgg yéen ñëpp ngeen tàcc ko